بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo muy kitaabu tawxiid, di téere woo xamante ni ki ko taalif mooy kanfore lislaam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko yàlla yërëm. mu taalifoon ko nag ngir leeral ci ndeslaayu wile diine muy diine lislaam, ngir leeral ci farata gi gën a màgg ci farata yi, ngir leeral ci mbir mi nga xamante ni bu ñëwul benn jëf benn wax benn jaamu du wér, loolee di wéetal yàlla gi ñu war a wéetal yàlla ci bépp jaamu, ñu tuddee ko nag at tawxiid. mbokk jullit ñi, yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañu ba ñu jël ci téere wile ay bunt ba yemoon ci téere bunt wi nga xamante ni moom borom téere wi di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko yàlla yaram, wubbi woon na ko nag deppee ko baabu ma jaa fi an-nushra, mu di bunt woo xamante ni li ko tax a jóg mooy jàngal la atte gi ñëw rot ci alquran ak sunna, waaye it magum lislaam yi di borom xam-xam yi jiitu yey yàbbi ci lu ni mel, mooy lan mooy atte jël nag lii di njabar nga daal di koy toj. Jëloon nañ ci nag ay wax yoo xamante ni wala xadiis boo xamante ni rotaloon na ko jëlee ko ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, waaye jëloon nañ ci benn wax goo xamante ni kii di magum lislaam boobe di saxaaba bu mag boobe di Abdullahi ibn Mas'ud waxoon na ko ci tomb bi. xanaa yi fas yéene wakkirlu ci borom bi subhaana di ko ñaan mu dimbali ñu, taxawuñu ba li des ci bunt wi ñu jeexal ko ci anam goo xamante ni nag mooy anam gu mucc ayib gi mu gërëm moom borom bi subhaana. tafaddal yaa walad. naam. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi almutafarridi bil uluhiyya والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النشرة. وبعد كلام قال: وفي البخاري عن قتادة: قلت لابن المسيب: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته أيحل عنه أو ينشر؟ قال: لا بأس به، إنما يريدون به الإصلاح، فأما ما ينفع فلم ينهى عنه. انتهى. أعيد الأثر. نعم. وفي البخاري عن قتادة: قلت لابن المسيب: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته أيحل عنه أو ينشر؟ قال: لا بأس به، إنما يريدون به الإصلاح، فأما ما ينفع فلم ينهى عنه. انتهى. naam. mbokk jullit wi de lii nag di leneen loo xamante ni Ibn Abdul Wahhab yal na ko yàlla yaram rotal na ko ci buntu wi de. lii nag wax la goo xamante ni kenn ci magum lislaam yi moo ko wax, ki solo loole génne ko ci téereem di al imaamul Buxaari ci téereem googee. lii nag ni mu ko génnee loolu lañ tuddee at taaliq, mooy muallaq la bi sigatil jazm, mooy ni al Buxaari dafa ne da ko askanale ki di Saïd ibnu Musayyib wala Musayyab, waaye nag indiwul càllale gi dox digganteem ak Saïd. waxul ni jëlee naa ko sama sëriñ, mu jëlee ko ci sëriñam ba càllale bi yegg ca ibnu Musayyib. dafa wax rek an ibnu Musayyib wala qaala ibnu Musayyib.
ibnu Musayyib nee na loolu nag lañ tuddee al muallaq ci xam-xamu xadiis bi sigatil jazm mooy ni dafa wax qaala dafa ne qaala nee na waxul qiila aw ruwiya waaye nag càllale gi ñëw na ci yeneen téere lu mel ni tahdibul athar bu ibnu jarir muhammad ibnu jarir indi na càllale gi bi yegg ba ca ibnu Musayyib te càllale gu xamante ni la wer na peng comme na ko alxaafis ibnu xajar waxe kon boog wax ji wer na ni Saïd ibnu Musayyib moo ko wax càllale ji nag dañ ko jëlee ci kii di Qataada ibnu Diama kii bokk ci taabiin yi mooy ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi bokk ci yi ci gën a nekk xale nekk nag kamfore gu mag kii ngay gis ni boroom xam-xam bu mag la surtout nag ci tafsir boo miinee téere tafsir di ngay dégg ñuy wax qaala Qataada nee na kii ngay gis ni boroom xam-xam yi nee nañu ba muy juddu dafa silmaxa la indaale àdduna waaye nag yàlla da ko mayoon mën a mokkal lool mu nag nekk ci kamfore lislaam yi kooku nag nee na moo wax ni qultu li ibnu Musayyib mooy Saïd ibnu Musayyib bokk ci taabiin yu mag ñi mooy bokk ci ñi nga xamante ni ay mag lañu mooy taabiin ñi ñëw ginnaaw yonante bi ñi ci mag bokk na ca moom ibnu Musayyib ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni kii mooy taabii mooy ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi nongo saxaaba yi ka ci gan mooy kii mooy Saïd ibnu Musayyib dañuy wax nag ibnu Musayyib wala ibnu Musayyab naam yooyu yëpp dañ koy wax ibnu Musayyib wala ibnu Musayyab ñaari boo ci wax wer na mu ne nag fii dañ ne ko rajulun bihi tibb dañ koy laaj moom comme que boroom xam-xam la bu mag kii moo dencoon doomu Abu Hurayra dañ koy laaj nag moom Saïd ibnu Musayyib di ko laaj ci rajulun bihi tibbun mooy nit koo xamante ni dañ ko njabar tibb fii ñu wax fii arab day wax tibb tuddee ko li di sihr li di njabar dañ naan tubba ar rajul mooy suxira moo ni njabar nañu doomu aadama bi moo tax ki nga xamante ni dañ ko njabar dañ koy tuddee ci arab masxuur mooy ku ñu def sihr mooy ku ñu def njabar dañ koy tuddee tamit matbuba mooy koo xamante ni tibb mooy njabar moo ko dal kon boog arab yi dañuy tuddee tibb dañ koy tuddee sihr dañ koy tuddee njabar li tax nag loole mooy lu ñu tuddee tafaaulan mooy xam nga tibb ci cosaan mooy faj mooy li faj jàngoro te ku ñu njabar moom jàngoro moo ko dal kon boog li tax ñu koy tuddee ñuy tuddee njabar tibb te tibb ci cosaan mooy faj ñu ne loolee tafaaulan mooy ngir yaakaar rek yàlla faj ko comme ni nga xamante ni ki nga xamante ni la diig la mooy ki nga xamante ni jiit moo ko fet wala jaan moo ko matt ku koy dañ koy tudd la diig la ci cosaan mooy ku ñu matt ku ñu fet waaye arab yi dañ koy tuddee tamit salim mooy ku mucc ngir lan ngir njort buñ ko tuddee noonu mu daal di wér naam arab yi dañuy def lu ni mel baat bi daal di tibb mbokk jullit wi arab yi dañ koy tuddee liy faj jàngoro waaye dañ koy tuddee tamit jàngoro bi lu mel ni njabar baat yu ni mel nag lañ arab yi tuddee addaat mooy ay baat la yoo xamante ni mbokk jullit bi day ñëw di tekki lenn ak safaan bi day am ñaari maana benn maana bi day tekki lii beneen maana bi day tekki safaanu maana bi jiitu loolu nag lu ñu xam la mu nekk zahira lugawiya lu ñu xam la ci làkku arab am na nag sabab li tax loole ay sabab yu baree bare la lu mel ni dëkk yi wute lu ñu tuddee lahajaat al arabiya ñaam ñi nekk waa gox bi nii la ñuy wax baat bi bu ñu ko waxee ci arab yi nii lañ ci namm beneen gox arab bu ñu waxee ñoom seeni làkk arab ñoom leneen lañ ci teg mooy safaan bi lañ ci namm am na lu asbaab yu bari bokkul rek loole ishtiraak ak yeneen ala kulli haal am na ay misaal yu bari masalan naa la jox yenn misaal lii di ahmar ci yenn arab yi bu ñu ne ahmar luñ ci namm mooy ahmar arab da koy wax namm ci lu xonq waaye arab da koy wax tamit namm ci lu weex kon boog dafa nekk baat boo xamante ni day tekki benn mbir ak safaanam arab bi dañ koy wax ahmar ñu namm ci lu xonq dañ koy wax ñu namm ci lu weex looloo tax
ñenn ci borom xam-xam yi ba ñu ñëwee ci hadith yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhim ne mu wax bu'istu ila al ahmari wal aswadi bu'istu dañ ma yónni ci al ahmar ak al aswad mu ñu ñoon ñi ñenn ci borom xam ñu ne mooy bu'istu ila al abyadi wal aswadi mu ni dañ ma yónni ca ña weex ak ñu ñuul beneen baat axdar arab da koy wax nam ma ci lu nataxal mooy lu vert waaye arab da koy wax tamit nam ma ci lu ñuul te loolee dafa des ba tey ci yenn arab yi boo demee Soudan nit ku ñuul dañ naan axdaraan dañ naan axdaraan azol al axdaraan mooy nit ki nga xamante ni dafa ñuul beneen baat daaim arab da koy wax mu nam ma ci loo xamante ni dafay yëngatu dem ak dikk daaim da koy wax arab da koy wax nag loo xamante ni dafa ne tekk tekkaaral waaw yëngatuwul moo tax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu waxee laa yabulanna ahadukum fi lmaai raakid fi lmaai daaim kenn ci yéen bu mu gaanuwaay ci ndox bi nga xamante ne daaim xam nga daaim wax nañ la day tekki lu yëngatu waaye day tekki ci tamit lu ne tekk tekkaaral yëngatuwul lan la ci na moom ngir rek yëkkati moom salawaatu rabbi wasalaam lënt wi bi nit ñi jàpp lii la ci namm ñi jàpp lee la ci namm mu ne laa yabulanna ahadukum fi lmaai daaim alladi laa yajri bi nga xamante ni du daw ñu xam ne fii daaim bi yonent bi wax salawaatu rabbi wasalaamu alayhi mu ngi ci namm lu ne tekk tekkaaral ndax bu bàyyi woon baat bi noonu rek ñii mën nañ ci dégg lele ñii mën ci dégg leen ak yeneen yu ñu xam ala kulli xaal lu ñu bëgg a wax fii daal mooy ba mu ne rajulun bihi tibb fii luñ ci namm nekkul faj mais luñ ci namm mooy njabar ndax njabar arab da koy tuddee tibb aw yu axadu mooy wala nit koo xamante dañ ko njabar wala koo xamante ni yu axadu mooy koo xamante ni luñ tuddee al uxdatu moo ko dal uxda mooy njabar waaye njabar la goo xamante ni nag fii luñ ci namm mooy buy dox nit ki diggante nit ki ak soxnaam buy dox diggante nit ki ku góor ki ak soxnaam ba du mën a yegg ci soxnaam du mën a yegg ci soxnaam ku ni men maquud dañ koy tuddee mahbuus mooy koo xamante ni dañ ko njabar goo xamante ni njabarkat yi ñooy def njabar loo xam mën na ko lekk tuukal lañ koy tuddee ci yenn dëkk yi tuukal mooy buy nelaw day yëg ni am na ku koy jox muy lekk muy lekk yenn yi beneen façon lañ koy def bëri na ay façon buñ ko defee nag léegi moom bu soxloo bëgg a dem ci soxnaam naam du mën a yegg ci soxnaam bu ko jegee rek day gis ni yaram bi yëpp dafay dee naam li mu doon yëg ci yaramam naam loole yëpp sedd guy yaram bi dee naam waaye bu ko soree rek loolu ñëwaat mais bu ñëwee ci moom bëgg ko jege lépp yaram bi deewaat seddaat ñenn ñi sax ñoom dootuñu am sax yëg-yëg seen soxna waaw te yii day indi coow yu bari ci biir kër yi ci sëy jigéen ki di joytu lu bare moom jàpp na ni waa ji da ko dëddu léegi ñenn ñi dañuy nekk seen soxna naam nekk seen wér-gu-yaram seen aafiya bu ñaamee ñaareel loolee commencé leen dal ci aawo bi naam bi aawo bi day jàpp léeg-léeg kii daal léegi daal faaleetuma nangam ak sangam fekk mën naam du chaque jour nag waaye mën naam lii moo ko dal façon njabar gi njabar googee nag mën na jóge fu nekk nekkul rek ni loolee dal na ko rek ñaareel bi la déedéet boo ko jullit bi mën na jóge fu ne ala kulli haal yooyu day am lii nag ñaar yi lañu laaj Saïd ibn Musayyib koo xamante dañ ko njabar ak koo xamante ni moom njabar gi ñu ko njabar mooy dañ ko njabar ba téye ko ci soxnaam ba mënatul yegg ci moom amul yëg-yëg ca jëme ca njabootam googee ñu laaj ko nag moom Saïd ne ko ayuhallu anhu aw yunshar ku ni men
takk googee ñu ko takk njabar googe ndax dañ koy fecc dañuy fecc njabar googe def lu ko fecc aw yunshar wala ñu tëj ko déglul bu baax bokk jullit bi ndax loolee dañ koy def moom Saïd di tontu mu ne laa ba'sa bihi loolee amul lenn lu ci nekk mooy ni fecci boobee njabar toj boobee njabar loolee dara nekku ci moo ni garaawul daal ci suñuy wax innama yuriduna bihi al islah ndax ñiy toj boobee njabar di fecci boobee njabar luñ ci namm lu baax rek lañ ci namm mu ne fa amma ma yanfa'u annaas lam yunha anhu li nga xamante ni daal dafay jëriñ nit ñi loolu kenn terewu ko waaw comme que fecci boobee toj njabar boobee dafay jëriñ loole kenn terewu ko li ñuy tere kay mooy loo xamante ni dafay yàq wala dafay lor mbokk jullit nii yenn ci nit ñi waxu Saïd bii mu wax fii ne bu nekkee toj njabar gi fecci njabar gi naan ki ñi njabar ñu toj njabar gi bu nekkee loolu njëriñ la dafay njëriñ mooy ni dafay toj njabar googe ba nit ki dellu ci aafiyam loolee dara nekku ci ñenn ci nit ñi dañoo tegtalewoo lii wax ji ñu ne kon lii loo cee dégg kon diw doomi diw buñ ko njabaree ñu dem ñaadam yi dem ci benn njabarkat ku mën a tëj ci boobee njabar toj boobee njabar loolee dara nekku ci ndax njëriñ rek la te Saïd nee na fa amma ma yanfa'u annaas falam yunha anhu li nga xamante ni dafay jëriñ nit ñi kenn terewu ko kon boog bii li anam ci toj njabar kon day dagan ndax njëriñ mu ngi ci moo ni waa ji da ciy day delloo waa ji ci sagoom ñenn ci nit ñi lii lañu day la ñu ne luy gën a dëgër ran ni Saïd loolu la namm lan la namm ci waxam bi mooy njabar goo xamante ni day toj njabar da ci namm ne loole garaawul dara nekku ci ñu ne luy gën a firnde loole ñëw na ci beneen nettali ñu jëlee ko ci Qataada mu toxal ko jëlee ko ci Saïd mu Qataada di wax ni annahu kaana laa yara ba'san ida kaana birrajuli sihr an yamshi ila man yutliqu anhu fa qaala huwa salah Qataada di wax ni Saïd de nekkoon na moom gisul woon ni garaaw na am na benn mbir bu la cay dab ci daan bu yàlla bu nekkee ni nit ki dañ ko njabar mu daal di dem ci koo xamante ni da koy tojal boobee njabar da koy feccil boobee njabar mu ne loolee huwa salah mu ne loolee lu baax la defar la ñenn nit ñi nag ni kon loolee loo ci tekki loo ci dégg mooy ku ñu njabar nga dem gis njabarkat boo xamante ni dalay dindil loole ñu ne loolee garaawul waaye mbokku jullit bi ñu déglu bu baax nag mbokku jullit bi fii am na ñaari mbir yu ñu war a bàyyi xel fii nii wax nañ la ay nit jàpp nañu ni waxub Saïd bi loo ciy dégg daganal dem ci njabarkat mu defal la njabar guy toj njabar gi la dal waaye fii ci barab bii war na am ñaari mbir yu ñu war a bàyyi xel mbokku jullit bi di nga ne ma nag ñaar yooyu mooy yan ñu ne la ba ca jiitu bankal sa baaraam mooy ni bu ñu waxoon sax waxi wolof nag la ñuy wax bu ñu waxoon sax ne Saïd ibn Musayyib loolu la namm ci waxam mooy li mu namm ci waxam li ci ñii dégg mooy ni dina dagan ci ki ñu njabar wala ci njabootam wala am di jàmmam wala mbokkam ñu dem ci njabarkat mu defar leen njabar beneen buy toj njabar gu njëkk bi bu ñu waxoon loolu la Saïd ibn Musayyib yal na ko yàlla yaram namm ci waxam bu boobaa mbokk jullit bi war na am ay mbir dinañ wax ay mbir yu bari yuy tontu boobe wax bi ci jiitu mooy ni Saïd naam kamfore l'islam la bu mag a mag Saïd def jaloore yu mag a mag ci buntu xam-xam buntu laye biir jullit ñi am ay taxawaay yoo xam ne képp ku jàng dundam di nga xam ne kii naanaan gu mag la ak lor yu ko ci fekk dóor nañ ko toroxal nañ ko ci
naam def ko yoo xamante ni métti loolu yëpp ci buntu lan taxawee lislaam taxawee jàngal jullit ñi wax dëgg. kon boog borom tolluwaay gu mag la waaye nag lu mu am tolluwaay moom Saïd waxam moom munta nekk lay waxam munta nekk lay ndax nag lu ñu xam la mooy ni boroom xam-xam lu mu am tolluwaay gu mag ci xam-xam ci mbaax ci jullite ci jàmm yàlla waxam moom du mës a nekk li nga xamante ni lay la waxam du nekk lay moo tax mu siiw ci làmmiñu boroom xam-xam yi ñu wax benn wax al aalimu yustadal lahu wala yustadal bihi mu di boroom xam-xam bi waxam dafay soxla ñu utal ko aw lay waxam waaye waxam duñ ko soppi def ko lay boroom xam-xam waxam dafa soxla lu koy layal ñu ne lii la wax de lay bi mooy lale ci alquran mooy lii ci sunna loolu la soxla waaye waxam moom kenn du ko dipp def waxam mu nekk lay ci kaw nit ñi déedéet loolu benn la ñaareel wi buñ ne loolu la Saïd namm ci waxam buñ ne Saïd ibnu Musayyib daganal na buñ ko waxee ne daganal na nit ki dem ci njabarkat pour mu defar ko njabar mu toj njabar gi ko dal buñ ne loolee la namm ci waxam gi ñaareelu mbir bu ñu ciy wax mooy bu nekkee ni moom noonu la gisee am na ñoo xamante ni naam ay taabiin lañu comme moom jàngee ci sahaaba yi comme moom naam nekk ndongo daara ci sahaaba yi nekk kamfore comme moom ñoo xamante ni gisewuñu noonu dina ñëw ci kanam tuuti alxasanul basri bokk tamit ci taabiin yi jàngee ci sahaaba yi wala ñenn ci sahaaba yi nekk kamfore boo xamante ni defe na kenn ci ñun réewul mbir ay lenn ci ay mbiram xasanul basri boobee lan la wax laa yaxillu as-sihra illa saaxir njabar moom ku koy toj mooy njabarkat mooy ni alxasan gisul ni dagan na nga dem ci loole nga jëfandikoo njabar ngir toj romboon na ngir toj njabar romboon na ibrahim ibn yazid anaqai lan la waxoon ni ci abdullah ibn mas'ud ak ay taalibeem kaanu yakrahuuna at-tamaim wa ruqa wa nushar abdullah ibn mas'ud di sahaaba ak ay taalibeem ñooñoo de nekkoon nañu sib mooy xaraamal mbir yi muy takki téere ki mocc goo xamante ni ngay moccee daganun moccu seytaane la ak a nushar mooy fecci toj njabar ci njabar ñii ñëpp nekk ci kamfore lislaam yi ñenn ñi nekk ay taabiin ñii nekk ay taabiin comme moom ni mu ko nekkee nekk ay ndongo saxaaba te nag lu ñu xam la mbokk jullit wi kenn ci ñii wax moo xam ne nañu Saïd daganal na ñu jëfandikoo njabar ngir toj njabar wala ñeneen ñi di Xasanul Basri ak taalibi ibnu Mas'ud yeeg ñooñu kenn ci ñi nga xamante ñoom gisuñu ni loolee dagan na kenn ci ñoom waxam du nekk lay ci keneen ki déedéet ci kaw keneen ki li war kay bu ñu ne wuti am na seen diggante li war mooy li war sasu ay borom xam-xam yëkkatee wax addu wuti am ci ñoom bu boobaa kenn ci ñoom waxam du nekk lay ci keneen ki bañ naan keneen ki da nga ko war a topp ndax mooy diw doomi diw déedéet li war bu boobaa mooy li yàlla wax ci alquranul karim lan la yàlla wax yàlla mooy wax ci alquran jàngal ñu bu loolu amee nañu delloo mbir mi ci téere yàlla weeg sunna yonent bi di nga ne ma fan la ko yàlla wax ñu ne la déglul dañ la indi ñaari laay rek doy na yàlla mooy wax mu ne yaa ayyuha alladina amanu ñan lay waxal jullit ñi lay waxal muy man ak yow mu ne yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen atiu llah topp leen yàlla mooy lépp loo xamante ni yàlla wax na ko topp leen amul loo xamante ni dañ koy tànn di ko jël am loo xamante dañ koy bàyyi déedéet atiu llah mooy topp la goo xamante ni dañ ko boyal ci lépp loo xamante ni yàlla wax na ko muy benn wa atiu rasul
topp leen yonant bi déggal ko mooy lépp loo xamante ni rod na ci anam gu wér ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale moo ko wax moo ko jëf topp leen jël leen amul loo leen ci tànn di ko jël ak loo leen ci tànn di ko bàyyi déedéet wa ulil amri minkum ak ñi nga xamante ni ñoo yore seeni mbir boroom xam-xam yi ne ñooñu ñaar lañu muy buur yi topp leen ak boroom xam-xam yi waaye nag mooy topp leen ci loo xamante ni wutewul ak waxub yàlla ak waxub yonant bi saa su kenn ci ñoom ñaar ñooñu di boroom xam-xam bi wala di buur bi waxee lu wuteeg naam la yàlla wax wala yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bu boobaa doo ko ci topp ndax nag la taata li maxluq fi maasiyati alxaaliq ndax nag benn mbindaafoon amul martaba ñu koy topp ci loo xamante ni mooy yàlla la mi bind ñëpp fala mbir mi yam yàlla yamul leen mu ne nag loolu mu ne yàlla mu ne fa in tanazaatum fi cheyin boo leen werentee nag ci benn mbir fii cheyin mbir moomee ëmb na bépp mbir fii cheyin lii ñu wax nii mooy fecci njabar ci njabar jëfandikoo njabar ngir toj njabar da ciy dugg ndax loole mbir la mu ne boo leen naam werante ci benn mbir lu mel ni ndax dagan na ñu jëfandikoo njabar ngir toj beneen njabar loolee ñuy def ndax da ngeen def tànn sa bu ma neex la déedéet ndax da ngeen wax ah diw de mooy diw kon waxam moom la ñu war a jël déedéet lan la ñuy def yàlla mu ñuy jàngal moom borom bi subhaanahu mu ne fa rudduuhu ila allahi wa rasul mbir moomee ngeen wute delloo leen ko ca yàlla ak yonantaam ndax nag l'islam moom lu ñu mënti wax lu ñu mënti jëf lu ñu mënti nangam sangam atte wi mu ngi ci alquran mu ngi ci sunna moo tax mu ne fa rudduuhu ila allahi wa rasul ne ngeen ko delloo ca yàlla ak yonantaam in kuntum tuminuuna billahi wal yawmi al axir mu ne bu nekkee ni gëm ngeen yàlla gëm bis pénc dalika xayrun wa ahsanu tawila looloo gën delloo ko ci yàlla moo gën tànn sa bu ma neex wala daal diw mooy nangam ak sàngam diw mooy diw déedéet delloo ko ci yàlla ak yonantam moo gën delloo ko ci yàlla ci alquran delloo ko ci yonantam mooy ci yonante bi ba muy dund wala ci sundam ba mu faatoo salawatu rabbi wasalaamu alayhi dalika xayrun looloo gën wa ahsanu tawila moo nekk tamit delluwaay bu gën fala yam ñaareelu laaya ji mu wax moom borom bi wa ma xtalaftum fihi min cheyin doo leen wutee ci benn mbir naam loo leen wute mbir moo leen muntu wute fa xukmuhu ila allah xam leen ni atteem dañ koy delloo ci yàlla ibnu kathir mbokk jullit bi ba muy firi laaya ji ñu mujj wax wa ma xtalaftum fihi min cheyin fa xukmuhu ila allah li ngeen wute ci aw mbir moo leen mënta wute atteem mu ngi dellu ci yàlla ibnu kathir ba muy firi laaya ji nekk suratu shura dafa wax ju am solo mbokk jullit bi mu ne loolee laaya ji li muy teg mahma ixtalaftum fihi min al umur mu ne loo leen mënti wute ci ay mbir wa hada aam fi jamii al ashya te loolee nag dafa nekk lu ndar képp mboolem mbir yi ngeen wute fa xukmuhu ila allah ay huwa alxaakimu fihi bi kitaabihi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla moom mooy kii atte mbir moome ci lan ci téeréem bi ak sunna yonantaam kon boog Saïd buñ ne daganal na fecc njabar ci njabar am ñeneen ca boroom xam-xam yi wuteeg moom ca loole bu booba delloo ko ci yàlla ak yonantaam delloo ko ci alquran ak sunna moo war ñetteelu mbir mi mbokk jullit wi Saïd bi bu nekkee ni waxam bi loolu la ca nam comme nu ko ñenn ñi déggee ne dina dagan fecc njabar ci njabar jëfandikoo njabar ngir toj njabar bu nekkee ni loolu la nam ci waxam
waaw am na ñoo xamante ni ñoo ko ëpp lees fuuf sut lees fuuf wuteeg moom am na ñoo xamante ni ñoo ko ëpp xam-xam gën ko wute nañoo ak moom di nga ne ma wax ma kan ñu ne la Abdullah ibn Mas'ud ñu ne la Abdullah ibn Mas'ud kii di saxaaba te werante amul ni saxaaba yi ñoo gën keneen ku dul ñoom saxaaba yi yonent bi mooy wax salawaatu rabbi wasalaamu alayhi xayru naas qarni ñi gën ci nit ñi mooy ñi jamonoon teeg man ànd ak man muy saxaaba yi kon saxaaba moo gën ku dul saxaaba waaw lan la ñuy wax bu nekkee nag saxaaba bi àddu ci tombu xam-xam boobee mu ngi tudd Abdullah ibn Mas'ud nga xamante ni naam bokk na ci ñu njëkk a gëm yonent bi ci yenn nettali ni day wax moom mooy juróom-ñaareelu nit ku ko gëm mu tàmbalee wa ca mag yàgg na mu gëm Abdullah ibn Mas'ud bi bokk ci kanfure saxaaba yi te yonent bi waxoon man araada an yaqra'a al-qur'ana gaddan tariyan falyaqra'hu ala qiraati ibnu abd képp koo xamante ni bëgg na jàng alquran jàngin ngoo xam ne kon alquran mu ngi fekk jàngin ko anam ngoo xam ne kon alquran mu ngi soogay wàcc bés taq koy xëpp na ko jàngee kon ibnu Mas'ud ni mu koy jàngee ibnu Omar ibnu Xattaab da doon wax ni kunayfun mudia ilman allahu akbar naam dafa fees tell xam-xam moom ibnu Mas'ud boobee romboon na fii mbokku jullit bi ba ñu laajee imam Ahmad ci naam ci liñ tuddee nushra ñu firee nushra boobee mooy fecci njabar ci njabar toj njabar ci jëfandikoo beneen njabar imam Ahmad waxoon la ni ibnu Mas'ud yakrahu hada kullahu ibnu Mas'ud de da doon xaraamal loolee yëpp di ko tere ñi nag ñooy saxaaba yi fekkee alquran ba muy wàcc ñi ñooy saxaaba yi fekkee sunna si yonant bi ba ko yonant bi di ko wax mu jóge ci boromam subhaana ibnu Mas'ud kooku wutee nag Saïd ibnu Musayyib bu nekkee ni maggaayu nit ki tolluwaayu nit ki mooy tax ngay jël wax ji kon ibnu Mas'ud moo gën a yella nga jël waxam wàcc waxu ibnu Musayyib ñeenteelu mbir mi bu ñu d'accordoon sax ba tey ne ibnu Musayyib Saïd ibnu Musayyib dafay daganal toj njabar ci njabar jëfandikoo njabar ngir toj njabar bu ñu waxoon ni moom ibnu Musayyib dafay daganal loole bokku jullit téere yàlla wi ak sunna yonent bi bu ñu delloo ca ñoom ñaar ñooñu ndax yàlla dafa ne fa rudduuhu ila allahi wa rasul na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonent bi buñ ko delloo foofee muy téere yàlla wi ak sunna yonent bi lañ fay fekk moo mbokku jullit mooy lan moo ni yàlla xaraamal na njabar bépp façon njabar lañ fay fekk mooy ni yàlla nee na njabar kéeféer la weddi la lañ fay fekk mooy ni yàlla dafay wax ni njabar lépp lor la amul benn njariñ wa yata'allamuuna maa yadurruhum wala yanfa'uhum yàlla mooy wax ni ñoom dañuy jàng loo xamante ni njabar la ca nam dañuy jàng njabar gi nga xamante ni da leen ni lor du leen njariñ ak yeneen yoo xamante ni lépp lu muy tekki mooy njabar amul lu ca baax bu ñu delloo ca yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lañ cay fekk mooy lan ci sunnam moo ni moom alayhi salaatu wassalaam jël na njabar jox ko atte njabar yépp njabar ci amul lu mu cee ràññet le di ko segg jël na njabar moom njabar yépp laa la wax boole ko ci luñ tuddee al mubiqat as-saba ci juróom-ñaari bakkaar yi nga xamante ni day alak doomu aadama da koy alak ci àdduna ak àllaxira lañuy fekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ni njabarkat laysa minna bokkul ca ñun waaw kon bokk lii bu nekkee moom la ñuy fekk ci téere yàlla bi
lii bu nekkee moom la ñuy fekk ci sunna yonent bi kon boobu loolu lu muy tekki mbokku jullit bi mooy ni loolee la ñu war a jël ndax nag kon nu ko mbooloo ci magum lislaam yi waxee ku mel ni Ibn Abbas ku mel ni Mujahid ku mel ni Ash-Sha'bi Amir Ash-Sha'bi ku mel ni Al-Hakam ibnu Utayba ku mel ni Malik ibnu Anas mbooloo lañu dañoo wax ju siw dañu ne laysa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa sallam illa yuxadu min qawlihi wa yutraku illa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xamante ni ginnaaw yonent bi amul kenn koo xamante ni lu dul ni rek dinañu jël ci ay waxam dañ ci bàyyi mooy ni dina juum day juum illa nabi rek lañu yonent bi rek lañu amul lu ñuy segg ci waxam di ko bàyyi lu mu wax lu mu def dañ koy jël ndax nag wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci bànneexu bakkan te lu mu wax yàlla moo ko solo waaw lii mooy mbir mi jiitu bu ñu war a bàyyi xel mbir yi yëpp nag comme ni nga ko déggee ñu ngi ko teg ci bu ñu waxoon ni Saïd ibn Musayyib li mu namm ci waxam bi mooy daganal jëfandikoo njabar ngir toj beneen njabar ñaareelu taxawaay yi wala ñaareelu mbir mi nga xamante ni war nañ ko bàyyi xel moo di wax joojoo ñu toxal jëlee ci Saïd kenn mu leerul nekkul loo xamante ni dafa leer nañ ba kenn mun a ca werante ni moom li mu ca namm mooy ni dina dagan ñu jëfandikoo njabar ngir toj beneen njabar leer waxam ji leerul ci loole wax ji amul luy firndeel ni loole la ci nam waxam ji mu wax mën nañ ci dégg loolu kon it bàyyil xel bu baax li ma lay wax kon it mën nañ cee dégg ni moom li mu daganal mooy toj njabar boo xamante ni ñu ngi ko tojee ci jëfandikoo garab yi nga xamante ni nit ñi gis nañ ci njariñ te amul benn lor gu ci nekk lenn lu xaram kon xobu si déem yeeg ak yu ni mel yoo xamante ni tuddoon nañ ko ci jotaay yu weesu mën naa am loolu la ci namm tamit comme que nag mën naa am yi ñëw lii la ci namm ñoom mën naa am yooyu yëpp benn ëppul sa morom doole loolu lañ tuddee al ihtimalat al mutasawiya mooy ay mën naa am yoo xamante ni yëpp a tolloo doole te nag lu ñu xam la ci buntu xam-xam ni benn wax bu ñëwee am ay mbir yu bari yuñ ci mën a dégg yuute te amul benn ci déggin yooyu bu ëpp doole bi am lay bañ ne moo ëpp doole de yeneen yi ñoom ñëpp a tolloo kattan bu boobaa wax joojoo kenn du ci sukkandiku moo xam ñi ci dégg nangam wala ñu ci dégg sangam kenn du ci sukkandiku ndax nag noo ko déggee rek beneen bi dina taxaw sa kanam ne li tax nga déggee ko nele te man maa ngi fi te bee ëpp ma doole moo tax ñu koy bàyyi wax jullit na loolee nag xam-xam la ginnaaw loolee mbokk jullit bi li war sax moo ni boroom xam-xam moo xam Saïd la moo xam ku nekkul moom moo xam jamono ji njëkk ja wala suñu jamono ji ba yàlla di moom suuf boroom xam-xam boo xëyee aw wax yey yàbbi ci mbir waxam boobee ñu mën ci dégg maanaa boo xamante ni wér na waaye it ñu mën ci dégg loo xamante ni safaan la li war ci man ak yow ci nit ñi bu boobaa mooy ñu jël waxam boobee firee ko maanaa bi wér loolay war firee ko maanaa bi nga xamante ni moo dëppoog alquran ak sunna moo dëppoog lu wér moo dëppoog lii yeneen boroom xam-xam yi wax te mu wér li tax ngir rek rafet njort ca moom te romboon na mbokku jullit ñi ni am na mbooloo gu bari ci magum lislaam yi yu daganal toj njabar ci loo xamante ni naam rotul ci alquran rotul ci sunna waaye nag gis nañ ci njariñ muy benn
te fekkuñu ci lenn loo xamante ni lu xaraam la waaw comme jël ko bu si dem yeeg wala bo dëbb ko daal di koy def ci ndox jàng ci lenn ci alquran naan ci ñetti guux sangoo ko ak yu ni mel bu ñu gisee lu ni mel gis waxu Saïd bi ñu mën ko firee loolu li war ci ñun mooy ñu firee ko noonu ne Saïd de li muy wax fii nañ ci déggee ni moom li muy daganal mooy toj njabar boo xamante ni doo laalay bokkaale doo laale ak njabar waaye da ngay jëfandikoo lu ñu tuddee al adwiya al nafia al mubaha garab yi nga xamante ni jëriñ na te dagan loolee la cenam ma loola war ci ñun bokku jullit naam yaa walad naam Abdallah وروي عن الحسن لا يحل السحر إلا ساحر mu ne toxal nañu jëlee ci alxasan mu ne kenn du toj njabar ku dul njabarkat alxasan bii mbokku jullit bi mooy alxasan ibni abil xasan ñu gën ko xam ci alxasanul basri nekk boroom xam-xam bu mag nekkoon Madina jóge fa dem Iraq fale ci Basra ba yàlla moom ko foofu ci atum 100 ginnaaw gàddaay yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nekk it ci kamfore lislaam yi wax jii nag ñu toxal jële ca moom ibn jarir génnee na ko ci téeréem boobee mu tuddee tahdibul athar ci càllale goo xamante ni ibn hajar nee na mucc na ayib wér na wax joojo it ibn abubakar ibn abi shayba génnee na ko ci téeréem boobee mu tuddee al musannaf mu jëlee ko ci sëriñam boobe mu ne haddathana ibnu mahdi ñu jëlee ko ci ibnu mahdi muy seen sëriñ an il hakam ibnu atiya mu jëlee ko ci alxakam ibnu atiya mu ne sami'tu alxasan dégg na alxasan wa su'ila an nushar ñu laaj ko ci toj njabar yi mu ne fa qaala sihrun mu ne loolee njabar la alxasan nag lu mu namm ci wax jooju ci waxam ji lu mu ci namm mooy toj goo xamante ni niñ ko tojee mooy lan jëfandikoo beneen njabar loolee la ca namm mooy ni alxasan dafay xaraamal toj njabar ci nan ci ban anam ci jëfandikoo beneen njabar bu koy toj loolu la ci namm mooy toj njabar goo xamante ni seytaane yi lañuy jëfandikoo timbalikoo ñoo seytaane yi rendil leen ngir ñu toj njabar ci boobee la alxasan di xaraamal ne loolee kenn du ko def ku dul njabarkat naam faddal wala قال ابن القيم رحمه الله النشرة حل السحر عن المسحور وهي نوعان حل بسحر مثله وهو الذي من عمل الشيطان وعليه يحمل قول الحسن فيتقرب الناشر والمنتشر إلى الشيطان بما يحب ويبطل عمله عن المسحور والثاني النشرة بالرقية والتعوذات والدعوات والأدوية المباحة فهذا جائز naam ginnaaw loolee nag mu tëjee buntu wi ci wax koo xamante ni mu ngi ko toxal jële ko ci Muhammad ibn Abi Bakr mooy Ibnu Qayyim al-Jawzi wax joo xamante ni nag Ibnu Qayyim mu ko wax ci téeréem boobee I'laam al-Muwaqqi'in wala A'laam al-Muwaqqi'in muy téere gu mag gu mu bind bu mag a mag a mag bokk ci téeréem ji gën a siw lan la Ibnul Qayyim di wax mu ne Ibnul Qayyim dafay wax ni lii di nusra muy toj lii di njabar mu ne mooy lan mooy nga toj njabar goo xamante ni dal na ku ñu njabar diw doomi diw nga tojal ko loolu lañ tuddee nusra ci arab mu ne nag loolee dañ koy xaaj ci ñaari xaaj dina ñëw di gën a wér kay ñetti xaaj la mu ne dañ ko xaaj ci ñaari xaaj mu ne ba ca jiitu mooy ñu tojee njabar googee ci njabar gu mel ni moom mu ne boobee nag moom la yonante bi moom nag mooy nekk jëfu seytaane moom la yonante wax
huwa min amali cheytaan moo ni cheytaane mooy digle lu ni mel cheytaane moo bëgg lu ni mel njabarkat googee di def loolee cheytaane moo koy dimbali wax ko defal nangam ak sangam loo xamante ni bokkaale la bu ko defee mu dindi njabar gi mu tegoon kële loolee dafa xaram mu ne loolee njabar googee anam googee tojee njabar googee noonu mooy jëfandikoo njabar beneen ngir toj ko mu ne loolu la alxasan ibnu abil hasan al basri nam ci waxam googee mu ñu weesu léegi ni kenn du toj njabar lu dul njabarkat mooy ni kenn du toj njabar ci jëfandikoo njabar beneen ngir toj ko ku dul njabarkat mu ne boobee nan lay amee mu ne fa yataqarrabu naashir mooy kii toj njabar bi mooy njabarkat bii toj njabar bi wal muntashir ak kiñ koy tojalal mooy doomu diw gi nga xamante ni moom la njabar gi dal ñoom ñaar ñëpp yataqarrabaani ila shaytaan dañuy rendil wala def loo xamante ni daal seytaane moo leen ko digal ñu jaamu ko rendi la tuuri soow defi ndëpp ay xambaki moo xam loo mënti def loo xamante ni seytaane moo leen koy digal ngir ñu mën a dab bànneexu ba kanam ngir ñu mën ko jaamu buñ ko defee bu boobaa nag buñ ko defee ñoom ñaar ñooñu bu boobaa mu dindi njabar gi léeg-léeg da koy dindi sax tegalaat ko beneen njabar gu gën a garaaw di leen kekkantoo di leen foowe mu ne boobee anam romboon na ni amul werante ni dafa xaram mu ne ñaareelu façon toj nag njabar mooy ñu jëfandikoo mocc yi nga xamante ni ak mustu yi nga xamante ni ak garab yi nga xamante ni dagan nañu ak ñaan yi nga xamante ni dagan nañu mu ne loolee dagan na Ibnul Qayyim kon bokku boo dégloo bu baax toj njabar da ko xaaj ci ñaari xaaj waaye nag comme ni mu romboon li gën a wér mooy ñett la ndax Ibnul Qayyim li tax mu def ko ñaar dafa jël toj njabar gi nga xamante ni ci alquran ak sunna li rot ci alquran sunna ngay jëfandikoo kon ayatul kursi qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas yooyu rot ni dañ koy tojee njabar dafa jël boobee anam boobee façon boole koog façon gi nga xamante ni da ngay jëfandikoo garab yi nga xamante ni ay njëriñ ñoo ca nekk dañ ca gis te amul benn lor amul leen lu xaraam te rotul nag ci alquran mu boole leen def ko benn rek def ko benn façon te ñaar yooyu wute na kon bokk li gën a wér mooy ni toj njabar ñetti façon la am benn boo xamante ni amul werante ni dagan na mooy nga jëfandikoo alquran ak sunna li rot ci alquran ak sunna ngir toj njabar benn boo xamante ni amul werante ni dafa xaram mooy dem gis njabarkat ne ko sama doom ji dañ ko njabar ndax mën nga ma defal njabar gu ëpp doole njabar gi ko dal ngir mu toj ko mu def lu ni mel boobee dafa xaram ñetteel bi moo am werante mooy nag nga jëfandikoo ay garab moo xam ne diw la kon zeyt zeytun huile d'olive wala ay xob garab yoo xamante ni wala yu ni mel jëfandikoo ko te amul lenn yoo xam dafa dagan ay garab la yu dagan waaye amul benn lor gu ca nekk buñ ci gis amul lenn loo xamante ni lu xaram moo ca nekk waaye it rotul nag ci alquran ak sunna nga jëfandikoo ko na xam gi ñu xam yàgg gis di bu ñu ko defee njabar gi daal di deñ ñu jëfandikoo lu ni mel loolu romboon na werante ji ci am ñi ko daganal ak ñi ko xaraamal ñu waxoon la amaana li gën a lëng mooy ni loolee dagan na ndax loolee day dugg rek ci buntu luñ tuddee baab at-tadaawi buntu faju naam te buntu faju nag cosaan bi nekkul tawqiif te cosaan bi nekkul ni dañuy naan il faut mu rot ci alquran ak sunna mais cosaan bi dañuy xool bu daganee te amul lenn wala yashtamil te amul lenn lu ci xaraam lu ci dugg bu boobaa dafay dagan moo tax ñuy jël ñu garab yi paracétamol ak ki nangam ak sangam di ko fajoo loolu mooy asl bi am na nag ay faram-fàcce yenn yoo xamante ni des ko ci dëxëñ bokk jullit wi de lii mooy bunt wi naam ñu ñaan yàlla mi nga xamante ni dimbale nañu taxawuñu ba ñu jeexal ko ñu ñaan ko mu nekk njëriñ ñeel kii wax ak ñiy taataan wax bi ñu koy ñaan moom tawxiid goo xamante ni du fecceeku ñaan ko sunna goo xamante ni dafay des ba yàlla moom ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala bu ñuy moom ñu fekk ñu boobee jamono gërëm nañu
fekk boobee ñu am imaan gu mat sëkk tawxiid gu mat sëkk mooy ci sunna yonante bi goo xamante ni bu mat sëkk la hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.